له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بارك الله لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم بارك الله سن نيو ويجورم سال فتبارك الله موغا تي مدينه غناس ما شاء الله نينا مومك سخنام دونو جوك تي دوز اس تي في نيغي نيو كون شيخنا احمد التجاني با شيخنا احمد التجاني دي خليفه مدينه غناس بروم داكا دوني موم تيرنو موم سعيد با تيرنو من نجوري منو فيبي ñu delluat diko jalé Abdul Aziz ba mi nga xamanteni tabarakallah genn adina ci baytillahil haram ñu ngi delluat diko jalé khalifa l'islam yépp nak réew mi yépp nak di jital serigne muntaka mi nga xamanteni moy khalifa serigne touba di jital ki nga xamanteni moy seydi abubakar si di khalifa mam keur seydi alhaj malik faté wuñu mam abdullah tiawlay khalifatul muslimina waye faté wuñu wa keur mam alhaj ahmed baro ngegen seigne muniru faté wuñu khalifa l'islam bi yépp nak bo tuddé kenn nak yalla dogal na senegal mag ñepp ben jëm lañu bo tuddé kenn rek yobale nga ñepp geew fa tabarakallah ñu ngi nuyu l'islam bi yépp bismillah khalis man tabarakallah kon dañuy ñew ci ayatul kursi ma jotal nuyo ak ziaré serigne cheikh mbacké lay fa tabarakallah di borom xam xam yoré daara ju mak comme ni di doomu khalifa bi néna émission yi du ko raw waye buñu ñëwaaté ci alquran guddigi nga xamantani ci la wacc khadim légui abdallah mu ngi may dé nam ay way yalla yalla fayal ala ñay dama contane ndax dama namoon li xam nga de koor gi bu jotaan day tar auto bi fuñu jëm rek mu and ak ñun fa tabarakallah waye bi mbir mi amé resté chez vous ñu ne len ah abdallah resté chez vous ñuy def ni waye légui ni dé dama ni ma ah sama xol bi sédna li dama ko namoon maniko yow alquran ak yoonte bi dafa ne ci sa deret yalla la yalla sam fal ci barke yoonte bi sallallahu alayhi wasallam allah la ilaha illa huwa alhayyul qayyum القران لب تيد القران لب باخ القران لب ام يو مي دا تيام يو خا نيو ام اي جاكلي ايه الكرسي بموي واتش تي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جبريل موكو اندي كوم ني مو اندي ايه ييب شريف خاموني جبريل بموي نيو تي يورنت بي بروميير لسون اقرا بوبو نابيغي تي 40 ans dernier reçon bi moy indi chenati bi sallallahu alayhi wasallam ni ni al yawma akmaltu la ni ni wattaqu yawman bu mu ci don bu ne bobu yonenti ba ngi ci 63 ans waye da ci am aya yo xamni sen doole dafa waral bi ñu ñew dañu leen escorter
ay bi da ci bok ayatul kursi biko jibril di indi ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla da ko ni jibril nagn la escorter escorte la demé dafa am 70000 malaka côté day jor 70000 malaka côté gauche 70000 malaka côté droite 70000 malaka ci gannaaw 70000 malaka ne ci kanam jibril ne ci digg bi ñu dar ko mu jëm ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne lu xew mu ne aya bi gëna mag ci aya alqur'ani mom lay wacce ci ki gëna mag ci minde fi yalla yi muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ayatul kursi aya la bo xamé ni dafa bari doole Ubay ibn Ka'b neena sama japp ben jinne bima jappé jinne ji ma genné jasi muni ma man jinne duma man jinne jasi duma ray mané ko waw lolay ray muni ko bis bu jot nga romb ko xana xamone yeena ngeek ben aya bo xamé ni bu ngeen ko jangé 70 keur côté droite buñu ko jangé fi ci 2s 70 keur côté gauche kanam ak gannaaw ben sheytane du fa jégué muni ko bobu ban aya la muni ko ayatul kursi allah la ilaha illa huwa al hayy al qayyum war dañ koy jëfëndiko tout ayatul kursi bo gisé mag ñi fa tabarakallah fonk ko wax nañu ni ayatul kursi kep koy def boy genn sa kër jang ko boy dugg sa kër jang ko do tag do ñak dépense té tamit liggéey njibar du man ci yow dara jarul tak ndomba dedet jarul tak téré dedet jarul sangu dedet xolal fexel ba assuré sa boy genn sa keur ayatul kursi boy dugg ci keur gi boy genn jekkele genn sa tanku ndey jor jang ayatul kursi boy dugg ci keur gi jekkele duggal sa tanku ndey jor jang ayatul kursi kep ku koy def ci sa keur ala kulli hal dara du man ci yow dara te dépense du la te ayatul kursi aya la bo xamni fa tabarakallah suñu borom subhanahu wa ta'ala da ci kagn bopam tawhid la ba jeex tak imam pap samba waxnako mom dafa ñew rek da di ñuy résumer fa tabarakallah lepp waye bo jele suñu borom xam nga yalla amna 99 tour lu ba bis bu jot lu bare bare dina koy jang waye 99 tour yi da ci am tour yo xamantani suñu borom boko ci ñaané da lay nangu yonent bi bañu ko laajé niko waw tour wi nga xamni ku ci ñaan yalla mu nangu automatique ban tour la dani set len ko ci allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ak bop ali imran alif lam mim allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ak suratu taha wa anat al wujuh lil hayyul qayyum motax mag ni hayyul qayyum moy tour wa yalla subhanahu wa ta'ala djelko mune ci sar bi gëna gudd ci sar alquran moy suratul baqara alif lam mim zalikal kitabu mi ma doon wax legi nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala wax na ci xéeti nit ñi am doomu adamay moy ñu baaxa baax ñi ak ñu bona bon ñi ak ñu bon ñi ñu baaxa baax moy alladheena yu'minuna bil ghaibi bamu aggo ñu bona bon ñi moy wa minan nas man yaqulu amanna moy nafiqi ñu bon ñi nak moy ñi wedd yalla rek innal ladheena kafaru ndax nafiq bo gëna bon ab yefeur té lolo bari légui mudabdabina bayna zalika la ilaha haula wala ilaha haula moy niko xalé yi di waxé fatabarakallah moy ño xamantani bu len nexé wéx bu len nexé ñuul yalla subhanahu wa ta'ala jël ay mak ñi lu waral ñu ci ñu diko ñaanlu de nga samam sayyid malik radiyallahu ta'ala neena nan la ko waxé mam sayyid malik neena fa ya hayyu ya qayyum dedet fele muy wax la surat al ikhlas zi tamjid lako jitu rek wa fa'am ad'u bi bismillah wal masani wa ayat al kursi zi al maani wa surat al ikhlas zi tamjid wa faza man mata ma'a al tawhid wa man da'a bi zi ala al yaqin yujab bima rama min al matini kon yow lolou nga ñu dajelel indil ñuko ad'u bi bismillah wal masani bismillah comme mam sayyid malik radiyallahu ta'ala xamna ni werante da am ci bismillah da bokku fatiha bokul fatiha bu ne rek ñaanel fatiha dina am ku ñaan bayyi bismillah muni man damay ñaané bi bismillah moy bismillahir rahmanir rahim wal masani moy sab'ul masani moy fatiha wa ayatul kursi ak ayatul kursi zil maani dum non bi nga xamni moy borom manay wa suratul ikhlas zit tamjid ak suratul qul wallahu ahad moy suratul ikhlas mi borom tedd nga mam sayyidani malik ni wa man daa wa faza man mata ma at tawhid wa man daa bi zi ala al yaqin yujab bima rama min al mat lo rek la solon mam alaji malik ni testena ko natuna ko bima ko natto banatu ko gisnani wa man daa bi zi ku ñaane yi fatiha ayatul kursi l'ikhlas ku ko ñaane te bi ngay ñaan nga am certitude ci ni limay ñaan dañ ma koy nang moy nga imposer ni dañ ma limay ñaan day am moy wa man daa bi zi ala al yaqin nga def ko ak yaqin mam sayyidani ma ngi neena yu jab bima rama li nga ñaan yalla da koy def
waye nak na fekk nak fa tabarakallah lamut bayyi ci bir moy nga mel melokanu ku wara ñaan nam wara mel lek lu bax wax lu bax sa xor rafet boko ñaané yalla nang amul wérante ayatul kursi dafa melni allah mu ngi tambalé ci lafzul jalal moy turu yalla bi nga xamné subhanahu wa ta'ala tur yépp ay dakantal la arrahman moy xéewale kuko moy yeureum bepp mindeef arrahim boné alghafar moy djéggalé boné shakur moy ku bari luñ koy sante han boné alimul ghaibi moy ku xam kumba waye buñu la lajé yalla subhanahu wa ta'ala nun la tuddu turum nel allah eskay motax ten mënu ko changer dedet boné bo bayé lepp moy allah bo dindé lif mu dess lillah nga dindi lif ak lam mu dess lahu nga dindi lif lam lam mu dess asaher di huwa di imam pap samba don wax legi muni allah yalla لا اله الا هو الحي القيوم لا اله ابو البن بور بو ني ورا جامو سي دغ جاموم دي جيرين نياكا داموم دي لور الا هو كل الموم موم رك غادي موي كوكوي كان موني الحي موي كي دوندو تي باتيوول فاتيوول سي لوي دوند وايي موي كي دوندو تي دوندام امول فمو ديباري وايي القيوم موي كي صاح با داك bo la joon ki jekk ci aduna man na mam adama ngamay khalatal mais amna ñu ko jitu boko la joon ko fa fek dana le deg na fa ko ñuy wax yalla waye buñu deme ba aduna bi jeex ki mujju ci aduna bo dajje ak mom boko ne ko fa bayyi dana le deg na yalla fa dess kon al hayyul qayyum yalla la allahu akbar yalla mom la ta'khudhu sinatun wala nawm yalla du gementu baynalaw serif bis bu jot ma firil lako bis bu jot manila yalla subhanahu wa ta'ala du dajent bay gementu bay nelaw kuñu fi jiñ yalla kuné bu nelaw joté nga xamni du yalla mais ciowli bari na kuné nenañ yalla la mais yalla ben la dé la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar yalla ken du ko gis ciowli bari na serif yalla du am papa yalla du am yaay yalla du de mais ñi ñu naan yalla nga xamé ni ku jog rek ñi nenañu diw moy yalla ñi nenañu diw moy yalla ñi nenañu diw moy yalla kenn ku ne jël sa ben yalla def ko yalla waaw ñañu fi tuddé won yalla ñepp anañu faatu wuñu ndax gañ te yalla nga fi batay kon nak yalla day doon ko xamni la ta'khudhu sinatun wala nawmun te kenn rek mo apt ci lolu te koku moy la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard boy lach yalla momu lan la realiser man nga wax ni yalla momu dal mom mom li nek asmani jurom ñar wa ma fi al-ard mom momit li nek soufi jurom ñar imam wax nako legi man dal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi izni amna ñukoy firé dak nafyu man dal ladhi amul kenn ko xamni yashfa'u dana ramu 'indahu ta yalla illa bi izni ludul ci ndigalam ñi ni istifham la moy man dal ladhi daga nan ana kan mo saña ramu man dal ladhi ana kan moy ko xamni yashfa'u saña ramu 'indahu ta mom illa bi izni ci ludul ndigalam misal mi dafa yomb ko wax rek muni diw moy japp sama loxo yobba jana jana da yombe non ramu amna gay nan ramu amul ramu amna amna mais ñun ñi nan ramu amna yit xamnañu ni ramu amna mais niñu waxe ramu non la ramu deme wul man neena sama serigne da fay bo dewe bu yawmal qiyamah day japp sa loxo rek yobbu aljana dedet xam nga lan moy ramu serif moy examen jotna école bi def nañu examen am nañu atmi ñi atmi nak doomu jaay katu tiaf baangi ci doomu jaay katu mburu baangi ci doomu gouverneur ngi ci doomu préfet ngi ci doomu ministre baangi ci ñepp ngi ci ñi nga xamanteni ño atmi mais amna doomu président bo xamanteni mu ngi won ci école bi waye atmi wul cérémonie bi ñuy joxe diplôme yi jotna ñepp dajé waaw kan mo yilif njang mi ministère de l'éducation nationale du ministère de l'éducation nationale wa ministère de l'éducation nationale ministère bi ci bopam tew biñuy joxe diplôme doomu président de la république mu ngi won ci école bi waye atmi wul wa école bi genn nañu diplôme ñi atmi tek ñu ni ministère de l'éducation nationale jogal nga joxe diplôme est-ce que sañna jël diplôme bo xamantani doomu jaay katu tiaf bi la diko jox doomu président mi atmi wul amul sañ sañ bi
amna sañ sañ dedet pourtant président ko yinif te pourtant doomu président président la mais comme doomu président mom atmiwul ministre de l'éducation mo yinif école bek mbollem ñi jang président yinif ko mais amul sañ sañu jël diplôme bi diko jox doomu kilifam xam nga lutax moy doomu kilifam atmiwul moy nak yawmal qiyam lolu moy ram motax yalla ni amul kenn koy ram lu do dañ la wax jogal wa gouverneur Dakar ñewna biñu joxe diplôme est-ce que gouverneur sañ nañu tek ko ci fauteuil mu tok ba mu yag rek ñu wara joxe diplôme rek mu jog jël diplôme di joxe dedet ñan lay xaar néma comité d'organisation bi ñom lay xaar ñu ni gouverneur bu Dakar jogal nga joxal ñu diw diplôme am préfet bu Dakar joxal ñu diw diplôme am moy ram mu yawmal qiyam même Sidadji Malick ci la ñimé jël misal bu mako tuddé tuduna ñepp moy lan serigne malik radiyallahu ta'ala ñimewul yalla tok jam yi taxaw alhadji malik di jog te yalla neewuko jogal ñimewuko ñimewuko mom waye bu ko yalla ne jogalit ñimewula jog di laal lu ko yalla niwul laal ko kon pour mu laal diplôme yi yalla ko nan jeelal laisser passer yi waye bu jeelal laisser passer yi ñimewuko jox ko atmiwul yalla ni ko jox ko diw meme ni atmi sax ni mewuko ca jox ko kanex dedet kako yalla ni jox ko lay jox yalla de gis nga mom Serigne Malick radiyallahu ta'ala neena yalla ma ngi lay ñaan bu yawmal qiyamah sa diplome bima yobbu aljana yalla nga def sayyidina muhammad takal mako lolu moy ram wa shaffi'hu fina fil liqa wa kulluna siwa alhibbi mansufun bi ruhbin wa rahbatin bu yawmal qiyamah mom Serigne Malick radiyallahu ta'ala neena yalla ma ngi lay ñaan yalla nga ñu ramulo sayyidina muhammad moy lan diplôme biñu yobbu aljana yal nang ko tek bul ko tek ci loxo cheikhou nak tidiane sama serigne la fonk na ko lol waye kilifam sayyidna muhammad la beug nga joxal mako diplôme bima yobbu aljana medaille bi mom mu takal mako mom rasulillah su bis ba nga xamni ñeppay tit ñeppay jaxaso lol moy ram legi nak man mam sayyidna malik radiyallahu ta'ala nu yit nak budé ram mu yit ñako yalla ramulo moy xam nga limi wax alquran la de du samay wax wala yashfa'una illa liman irtada suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ñom ñoñu may désigner mam mawdo serigne touba serigne fallou mbake sayyidina isa sayyidina limam ma sha allah cheikh alhadji ibrahim magnef cheikh alhadji ahmed ndegen cheikh alhadji ahmed baro ma sha allah khalid jibril diagne ma sha allah hadji mawdou sil ga yu bax yoyu nga xamni yaakar nañ ci jom bax buñu joggi yalla subhanahu wa ta'ala mo nan len jog len ñu jog yalla ni alhadji malik jeulal yow téméri diplôme laisser passer yuy dem aljana joxal ma tafsir gay bosam amin way joxal ma alhadji masamba mbeng bosam amin way joxal ma alhadji khalifa gay bosam amin way joxal ma cherif mami bosam amin way joxal ma serigne babacar si alhadji malik ni ko yow si yow dama lay jox ci quota wu cheikhuna tidiane moy lan dañu koy jox par exemple 40 niko serigne babacar si yow joxal ma khadim gay bosam ya serigne babacar si yow joxal ma abdallah bosam babacar si joxal ma alhadji musa gay bosam dani alhadji abdullah dabba yow dañu lay jox ci quota wu serigne babacar si kon yow am nga 30 ñoy jox yow abdou aziz dabba muni labayka muni joxal ma hadji jibi jagn bosam joxal ma hadji boubacar diob ak jeyla diob sen bok way joxal ma imam pap sam bosam moy wala yashfa'una illa liman tadar motax yalla ni amul kenn ko saña taxaw di plaider euleuk yawmal qiyam te du man yalla malako sante waye boy plaider yit ñima gëreem ñoñu ngay plaider moy kon ñi at mi ñoñu lañuy jox sen diplôme mbir mi leer na ñun ñoo bëgg affaireu dof dof lu rek xam nga sénégal moom di serif di wax dañoo bëgg affaireu nawetaan ngeen bal ma xam nga équipe bu nawetaan bi serif mo koy wax neena bu match bi joté té li ñu sol ben équipement ak seen blouson rek su meeku ñew ci ro central bi centre dedet dañuy sol ñetti mayo bu ko défé 4 fi 4 fi 4 fi 4 fi ñu dem ba ñepp di xol di taccu ñu simi ben blouson yi bu ñu simé blouson yi daw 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 ñu défé ni mbir mi jeex na mayo bi lañuy jouer ñu daldi déllu wat simi yenn mayo yi daldi ci gaay stade bi toj ñu defé ni match bi jotna ñu simi benen ba ñu defé ni match ba jotna ñu bala match be tambali seen doole yépp jëf ci daw ak simi mayo Sénégal ñoo bëgg loolu mais mbir mi leer na mais yalla ko wax yalla neena amul kenn koy ramu te du ma la koy diggal wa yalla subhanahu wa ta'ala neena akep koy ramu yit bu ëllëgé yawmal qiyam ñi ngay ramu day doon ñi nga xamni gëreem na leen ba paré kon nekkal ci li neex yalla bu ëllëgé sepp serigne takkal la sa médaay nga jall waye tok rek naan serigne bi la yaakar serigne bi la yaakar bu ëllëgé yawmal qiyam serigne bi day jaar ni nga jaar ni do ko gis ndax ñu bax ñek ñu bon ñu duñu gisante yawmal qiyam rek la
yalla neena ci ayatul kursi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum yalla mom mo xam li ci sen kanam way mo xam li ci sen gannaaw yalla rek ko fi xam li xew euleuk ken xamako ko dul yalla ciow li bari na ñu non ma man lepp may faj lepp corona gi ni kuko meuna faj ñewal kuko man kagn lay jeex kuko xam dañu waxone ni a peu près peut-être dina dem 3 mois du lol lañ waxone corona ngi ni fimne fan lañ wax ni fa la jëm ak ñun ñu ngi naan ay septembre ak octobre ëpp lolu kon maangi sax bayyi lo xel ñi sétane daara ji ni xalé yi dajalo fa tabarakallah gis nga nonu ci daara ji xalé yi takku ñu seen ay masque jëlu ñu distance xam nga lu dox cherif moy le 14 mars ba président génné wax ba tay xalé yi ci daara ji kenn ci ñoom gennul buntu daara ji yep dañ ko tejj ñepp dañ ko tejj amul benn xalé wala benn oustad ma jaar ci sante oustad yi ak ya sayda yi ak ñi togg ñoom ñepp même ñi ci am borom kër seen borom kër yi dañoo may daara ji depuis 14 mars ba tay ji may wax ak yow ñi ñoo fi genn gum ñew fi kenn du genn fi rek lañu tok motax alhaji mansou ndeng yalla nako yalla yeureum ba mooy danima bo fexé ba kenn du fa dugg bu soobe yalla du fa am ndax buñ ko fay ndewul du fa dugg lenn daal la xalé yi def raxasu sangu japp lek teud jang fo lolu pour yow mi setan nga bañ ni xalé yi jëluñu masque donte masque ya nga fa duñu ko jël xam nga lutax moy kenn du fa dugg kenn amul kenn jëlatuñu élève parents d'élèves yu visiter sé tuñu xalé yi gennatuñu kenn du dem fenn fi le 14 mars ba tay ji né lañ def même juma ja ñu daan ñew di julli sé para juma 14 mars ba tay kenn julli wu fa wa daara ji rek kay julli kon dama ko don leral ndax ki setan suñu borom subhanahu wa ta'ala ma delu ci ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum yalla rek mo xam li xew euleuk ak li xew ba passé wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a amul kenn ko meuna pek dara ci ab xam xam luddul lu neex yalla sherif xana xamone li deux es xam car ma sha Allah def ko ba yalla dogal tay aduna bi yep di setan yalla la neex mu def ko ci bop Alhaj Ndiaye mu def ko ci bop technicien yi waye li nga xam tay bari ko waxtane njeriñ li nga xam ni fatiha amnako ayatul kursi amnako donte alquran yep am njeriñ salatu ala nabi amnako dok yi nga xam ni amnañu ay njeriñ donte yep am njeriñ ni nga tanne yi tok yow cherif mami rek xalaat ni nañu waxtane li yalla la neex rek subhanahu wa ta'ala mu def ko ci sa xel wasi'a uppna mom yalla doni wasi'a yatuna dede da nga nan wasi'a uppna kursiyuhu sezam bamuy tok uppna as-samawati wal ard mu upp asamani jurom ñaar suufi jurom ñaar boko talalon mu don ben terrasse bu talli sis bi xaju ca mata imam pap sambani kon mom ma tay tok numu toll waaw le pédagogue mo meuna jangale kuko xam badiyu as-samawati wal ard koko moy yalla yalla neena subhanahu wa ta'ala bu ëllëgé amul kenn kuy ñëw ci man té du boy ñëw ab jam ngay doon wala ya'uduhu sharif defena ni xalé yi neenañ kamil yi agna wa dar al-hajj